Assalamualaikum. Kura Macky naa def Macky naka yitte yi baa yaa ci jàmm naka njaboot gi wallaay Achim maa ngi lay nuyu wuy ma am nga 2 secondes ci sa temps ma am lu ma la fàttali am nga waay wallaay Achim Kura Macky Sall moo xorom rek waaye yow Kura gis naa humiliation bi gis naa ko nag léegi laa ko yëg dama laa fàtte wax bi ngay dem dama laa fàtte woon wax ne après Macky Sall vous êtes la personne la plus détestée au Sénégal wallaay Achim man mii maa jur maa la ko fàtte wax de waaye ku la sañseel sax sa sañse rafet na sa sañse rafet na bële noir da nga dóor ak sa saak su ndaw dangaa fàtte gën gi wala saak bi gën gi da cee xajul loolu lay problème bi foofu nga juume saak bi nga yóbbu daa ndaw moo tax dugaloo ci gën gi waay Kura Macky Sall moo xorom rek wuy ma États-Unis am na farate vite fait am na waaye yow tamit nag jëndal farate vite fait nga farate sa yaram bi liñ la def moom metti na ma moom waaye nag erreur bi mooy yow moom en tant que femme vous ne vous êtes jamais comporté comme une femme moo taxit nag les patriotes vous ont traité comme un homme humiliation bi moom neexul moom femme kenn du ko taraxal waaye yow comme dangaa góore lool bu ñu waxee ngay jaay fit bu rëy laay traité nan la comme un homme de da ngay jël wal ñibbisi wala da ngay xaaraat ba ginnaaw suba da ngay toogaat maanaam ngaa ñibbisi de moo gën ci sa jàmm yaram de moom wax dëgg yàlla mënoon ngaa ñibbisi Kura Macky waaye yow bi ñu lay duma ana gàddu koor yi amoo woon ay gàddu di koor amoo woon loolu la kon amoo woon confiance de loolu de mooy confiance moom ñi nga xam ne yow daal la deuxième personne la plus détestée au Sénégal nga xuus ci ay manifestants ñoo xam ne dañoo am lu leen métti di ko nakkarlu Kura am nga fit nekkate sa fit bi nag maa ngi koy doo ko gëm fitu gaynde dëgg nga yor pànk nga de waay walla Achim Kura Macky Sall moo xorom rek